asalaamaaleykum mbokk yi seen mbokk seen surga Malick Diop ak centre yaakaar ju sax kon niñ koy faral di defee suñu ay émission suñu yaakaar ñëw nañu tey ngir digtal leen émission bu bees ci suñu yaakaar kon dañuy sant yàlla bu baax mi nga xamante ni moo ñu may ñu ñëw teew fi tey ngir indil leen émission bu bees suñu yaakaar niñ koy faral di defee dañuy indi ay jàngalep yonent yàlla Insa niki ay taalibeem li nga xamante ni mooy xew-xewu jamono ñu jéem a xool li nga xamante ni moom la ci Insa jàngale ak niki ay taalibeem naka lañu war a def bu ñu yenn situation yi dabee kon tey dañuy waxtaanee laabiir wala baax maanaam liñ ko mën a waxee nañu baax ci ñëpp dañu war a baax ci ñëpp dañoo war a bàyyi xel ci nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu wër nit ñi nga xamante ni ñoom la ñuy faral di gis bés bu nekk ñu nekk ci ay jafe-jafe dañ leen war a wan mbaax ak mbëggeel waaye ni ki ay taalibe Insa ni ma ko waxee woon léegi rek ni nga xamante ni noonu la ko Insa jàngale woon ci Linjiil ci téereb Luk mu ni ay taalibeem waaye yéen sopp leen seeni noon te di defal lu baax tey leble bañ a xaar ñu delloo leen ko noonu seen yool dina mat kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñu Insa wax waaye tamit mu tax tegaat ci ne ndaxte yàlla dafay wane mbaaxam ñi nga xamante ni dañoo baax ak ñi nga xam ne dañoo bon maanaam nit ñi nga xam ne dañoo déggal yàlla ak ñi ko déggati yépp yàlla dafay wane mbaaxam ci ñoom li mu bëgg wax mooy yàlla mu ngi tawal ci nit ñëpp tawam mu ngi sotteeku ci nit ñëpp mbaaxam ngelaw nooyi wér mu ngi koy jox nit ñëpp ñi ko gëm ak ñi ko gëmul ñi ko weddi ak ñi ko weddiwul nit ki nga xamante ni xëy na tey mën na wax ni am na ci ay nit yoo xamante ni wax nañ ni yàlla amul ñu ngi wax ni yàlla amul waaye même nit ñooñu sax yàlla mu ngi leen di wan mbëggeelam mu ngi leen di wan mbaaxam kon ñun ñi nga xamante ni ay taalibe lañu ay taalibe fas yéene topp ci Insa ak njàngaleem ni mu ko waxee woon mu ni su fekkee ne ay taalibeem lañu dëgg-dëgg dinañu jëfee li nga xamante ni moom la ñu jàngal li nga xamante ni moom la doon jëfee kon dafa am solo ni ki ay taalibe waaye li ma bëgg waxtaanee rek li ma bëgg xóotal ci waxtaan wi mooy que ne maanaam suñu xam yàlla niñ koy faral di waxee suñu diine maanaam xam yàlla warul yem rek ci li nga xamante ni dañ koy xëy na wane wala dañ koy faral di wax waaye diine bu dëgg bi xam yàlla bu dëgg bi maanaam mooy dañu war a fexe wut yàlla ci anam yépp suñu dund yàlla fës ci maanaam yàlla jiitu ci xam yàlla li ci jiitu mooy am mbëggeel c'est-à-dire que dafay wane suñu xam yàlla suñu mbëggeel ñu wan ko nit ñëpp amul xàjji ak seen niñ koy faral di waxee amul kii ñoo bokk xeet amul kële ñoo bokk réew amul kële ñoo niroo deru yaram amul sax ñoo bokk diine ndaxte yàlla xàjjalewul ci mbëggeelam ñëpp ñoo tolloo chance ci mbëggeelu yàlla kon dafa am solo bu baax ñu bàyyi xel ci li nga xamante ni moom la Insa jàngale mu ni waaye yéen maanaam ay taalibeem ñi nga xam ne ay taalibeem lañu ñun ay taalibeem sopp leen seeni noon di leen defal lu baax kon ñun niki taalibe Insa lu baax rek la nga xamante ni moom lañu Insa digal ñu def ko ndaxte moom ci loolu la doon yëngu li nga xamante ni moom mooy maanaam li yàlla bëgg ci dund kenn ku nekk maanaam coobar ak yàlla ci dund kenn ku nekk ci ñun ci ay aji gëm mooy kenente ni mu jiite suñu dund ci domaine yépp anam yépp ci suñu dund yàlla maanaam contrôler ko yàlla nekk nga xamante ni moom moo koy yor ci loxoom loolu la yàlla bëgg mu jiite suñu dund te suñu jëfin dafay nuroo ak ay jëfinam su fekkee ne moom moo jiite suñu dund su fekkee ne moom moo fees dell ci suñu dund bu ñuy dund su ma yeewoo walla boo yeewoo
benn bés wala bés bu nekk wala bés bi nga yeewu li ñu war a soxal li la war a soxal li ma war a soxal mooy déglu kàddu yàlla li nga xamante ni moom la yàlla bëgg maanaam mooy coobar yàlla ci suñu dund mooy wane mbëggeel bëgg nit ñi nga xamante ni moom maanaam ñooñu la ñuy gis bés bu nekk bëgg nit ñi nga xam ne léeg-léeg mën nañ nekk suñu mbokk ku ñu bokkal kër léeg-léeg mën nañ nekk suñu dëkkandoo ku ñu bokkal quartier mën na nekk sax koo xamante ni ñun ñooy bokk liggéeyandoo li ñu war a def mooy bés bu nekk ñu ñaan yàlla mu may ñu mën a bëgg nit ñooñu ñu mën a am bëggeel ci nit ñooñu niki ay taalibe ñi nga xamante ni dañ ñu xam dañoo war a gis mbëggeelu yàlla ci suñu dund dañoo war a gis mbëggeelu yàlla ci suñu dund bu ñu fàttalikoo ci njàngaleb Insa ci téereb Luk ci injil bi waxoon na benn nettali doon wax waajoo xam ne dafa jóge woon Yerusalem jëm Jéricho mu ne ay defkat lu bon maanaam ay agresseur dogale ko dóor ko ba muy bëgg dee ba sax xëy na ñenn ñi bu ñu gisee yaakaar ni dee na ñu dem bàyyi ko fa bu njëkk am benn boroom xam-xam walla benn nitu diine bu fa jaar gis waaje waaye dafa teggi gannaaw loolu am keneen ki nga xamante ni itamit jaaraat na fa nekkoon moom itamit kilifa diine bi mu gisee waaje moom itamit dafa yàkkamti woon nekk ci ay yitteem ay soxloom mu gis waaje daal di teggi waaye amoon na beneen nit ku ko gis te am yërmande ci moom am yërmande ci waajooju ba tax mu bàyyi lépp li mu doon def dafa waroon tukki waaye dafa bàyyi lépp li mu doon def ñëw wan waajooju yërmande kon li ma bëgg wax mooy mbëggeel yiw a koy lal day am yërmande am maanaam jëf dañuy jëf ki bëgg dafay jëf waaye day doon lu dëggu ci moom te mu ànd ak doole du am calcul maanaam naka la ñuy jëfee su fekkente ni gis nañu nit ñi nga xamante ni dañoo nekk ci ay jafe-jafe dëgg la fii ci réew mi Sénégal dinañu gis léegi nit bu ñëw ci yow jooytu la ay soxla yoo xamante ni du dëgg dafa xalaat ne su ma waxee nettali bi nit ñi dinañ ma yërëm te mu nettali boobu ngir am yërmande nit ñi maanaam dox ci kaw nit ñi nax leen ba am li nga xamante ni moom la bëgg loolu dafay faral di am waaye ñun dañu war a xool ci kaw loolu waruñu yemale suñu ay bët rek ci nax yi di nit ñi di nax dañu bàyyi xel ci lenn mbëggeel yërmande laabiir defal nit ñi lu baax ci yàlla la jóge yàlla dafa waxoon yonent yàlla Muusa ci digle ak tere yi nga xamante ni moom la yàlla njëkk wàcce moo ñu koy wax fukki digle yi yàlla njëkk wàcce jox ko yonent yàlla Muusa dafa ci joxe woon ñaar yi nga xamante ni Insa dafa xoon ni ñaar yooyu ñoo ci gën a rëy te ñoom ñoo nuroo yàlla dafa ni woon xeet wi na nga bëgg yàlla sa borom ak sa xol bépp ak sa xel bépp ak sa kàttan bépp mu teg ci na nga bëgg sa moroom ni nga bëggee sa bopp dafa am solo loolu Insa doon bëgg génne ci bi muy tontu nit ñi ko laajoon ci kan mooy sama moroom kan lañu war a dimbale kon ki ñu war a dimbale amul xàjj ak seen képp kuy nit di mbindeef ni ñu koy faral di waxee di doomu aadama war nañu ñu dimbale ko bu nekkee ci ay jafe-jafe dañ ko war a dimbale dañoo war a am yëg-yëg waruñoo bàyyi ñaari mbir dafa am li jóge ci yàlla ak li jóge ci seytaane moom mooy jëfandikoo nit ñi ngir nax ñi te nit ñooñu bu ñu naxee dañuy découragé loo dëgëral suñu xol ba nga xamante ni li nga xamante ni moom mooy lu dëggu li seytaane dafay fexe ba ñu soofantal loolu dañuy wax ne ñii dañuy naxe dootuñu gisee ci bëgg-bëggu nit ñi dootuñu gisee ci seen ay jafe-jafe surtout dootuñu amati yërmande te bu ñu fàtte leen yàlla ku fees dell ak yërmande la yërmande bi yàlla moo tax ñu des fii ci kaw suuf ba tey kon ñun itamit waruñoo bàyyi benn yoon
seytaane di ñu puus jaar la ko ci ay naxi ay nit ngir ñu bañ a am yërmande. ñaata yoon la ñuy tooñ yàlla, ñaata yoon la ñuy wàcc fi nga xam ne moom la ñu yàlla teg, ñaata yoon la ñuy weddi li nga xam ne moom la ñu yàlla defloo, teewul yërmandek yàlla mosul wàcc su ñun moo tax ñuy dund ba tey ji. Insa dafa doon jàngale, dafay jàngal ay taalibeem te ni ko ay taalibeem dañu war a roy ci jàngaleem. te damay def waxtaan wi saa su nekk ngir bëgg tàmbali séddoo ko ak sama ay mbokk taalibe ñi nga xam ne ay taalibe Insa lañu, waaye itamit séddoo ko ak sama ay mbokk ñi nga xamante ni sa dëgg-dëgg ay sénégalais lañu. te bu ñu defee lu nu mel liñ siy indi liñ siy am ndam liñ siy am du ngir man du ngir taalibe yi waaye ngir réew mépp la, ngir Sénégal gépp la. Insa ni taalibe yi te ngeen baax ci seen diggante di laayante biir tey baalante ñi leen yàlla baale ni ñu yàlla baale kon noonu lañu war a baalante. suñu gisee ay nit ñu nekk ci jafe-jafe dañ leen war a taxawu, waruñu xool rekk li nga xamante ni mooy naxe yi waaye nañu xool li nga xamante ni sa dëgg-dëgg mooy li jóge ci yàlla te ñu war leen ci jàppale. ba tey ci njàngalem Insa ci injil ba tey ci Kolos mu ni woon ni kon nag ndegam yàlla tànn na leen, sellal leen, sopp leen, solo leen boog yërmande, laabiir, woyof, lewat ak muñ, muñalante leen te di baalante. su amee mbokk, xarit, dëkkandoo bu la def nanga ko baal, mu ni di baalante ni leen borom bi yàlla baale. woyof, laabiir, muñalante. laabiir mooy taxawu nit ñi dëgg-dëgg ci seen ay soxla. balaa may jeexal waxtaan wi dinaa la ñaax ci lii yow mi may seetaan tey nga jël benn waxtu, benn simili ñaan yàlla mu may la xolu bëgg nit ñi ngay gis bés bu nekk. yàlla may la xolu bëgg nit ñi nga xamante ni daanaka dafa mel ni ñoom la seytaane di jëfandikoo ngir ñu dër kiisal sa xol, maanaam ngir yóbbu la ci ngay fayu, ngir yóbbu la ci nga bañ a def li yàlla digle, mooy jàppale taxawu nit ñi, am woyof, laabiir, lewat, am itamit mbëggeel. kon xëy na du ñàkk benn nit boo xamante ni mën na am ci sa biir kër la, mën na am ci koñ bi la, ñi nga dëkkandool say dëkkandoo, mën na am mu nekk kenn koo xamante ni yéen a bokk liggéey, koo xamante ni xëy na sa dëgg-dëgg am nga jafe-jafe ngir jox ko place ci sa biir xol, ngir bëgg ko. ñaanal yàlla, nañu ñaan yàlla bés bu nekk mu may ñu bëgg nit ñi nga xamante ni sa dëgg-dëgg dañoo jafe bëgg, ndaxte niki ay nit dong dafa jafe ci ñun ngir ñu bëgg suñu ay moroomu nit ndax liñ ñuy def bés bu nekk. yàlla daf ñuy xiirtal bés bu nekk ngir ñu mën a baal ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy tooñ. yàlla dafa bëgg def ci ñun ay jikkoom, maanaam jikko yàlla mooy baale, mooy mën a muñ, moo tax àdduna bi nekk fii ba léegi, ñun ñu nekk fii ba léegi. nañu ñaan yàlla su dëgg-dëgg sama ñaan sax laay wax mooy yàlla may kenn ku nekk ci ñun ñu mën a ñaanal baal ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy tooñ, mën leen a sopp waaye mën leen a bëgg, mën a am yëg-yëg ci seen ay jafe-jafe waaye ñu mën leen a taxaw itamit ci seen ay jafe-jafe. yàlla li mu bëgg mooy jëfandikoo ñu ñun kenn ku nekk ci ñun ngir jàngal nit ñooñu boppam,
ngir wan nit ñooñu boppam ngir wan leen sa dëgg-dëgg moom mooy kan loolu mooy li nga xam ne moom la yàlla bëgg ngir ñun kon su ko yàlla bëggee yàlla mën na ko def loolu la bëgg li ñu war ñun mooy ñu nekk ci am taxawaayu nekk ay jumtukaay yoo xamante ni yàlla mën na jaaree ci ñun ngir fësal mbëggeelam yërmandeem ci nit ñépp balaa may jeexal walla fi may jeexalee yonent yàlla Daawuda dafa waxoon lii mu ni àdduna si ak li ci biiram lépp yàlla moo ko moom àdduna si ak li ci biiram yépp yàlla moo ko moom kon man mi walla yow mi di ma xool li nga moom jàppal sa xel ni yàlla moo ko moom te def la ko dénk ngir nga saytu ko te kon ci biir loolu soo gisee mbindeef nit doomu aadama ak ku mu mënti doon amul xàjj ak seen xeet bu mu mënti doon làkk kàllaama bu mu mënti làkk der yaram bu mu mënti am waaye diine ju mu mënti am itamit nit la te yàlla mu ngi wàcce mbëggeelam ci nit ñépp yamale leen kon li la war mooy yow tamit nga defee niki noonu kon suñu gisee nit ku mel noonu ñu mën ko taxaw ñu mën ko jàppale kon loolu mooy li Daawuda waxoon su fekkee ndegam xam nañu ne li ñu yor yàllaa ko moom te gis beneen mbindeef boo xamante ni moom itamit yàllaa ko sàkk te mu soxla ci alal jooju walla mu soxla ci ñun li nga xamante ni moomuñu ko yàlla moo ko moom dañu war a jël ci yëfu yàlla jox ko ngir taxaw ko baleen kon ngir bañ a xóotal ngir bañ a xëy na guddal sax laay wax sama ñaan ak sama yéene ci kenn ku nekk ci ñun mooy ñu màgg ci xam yàlla ñu màgg weesu na ci déggal yàlla dañ suñu màgg dafa war a weesu loolu maanaam li ma bëgg wax rekk ñu bàyyi xel bu baax kàddu yi nga xamante ni Insa waxoon na ko mu ni sopp leen seeni noon di defal lu baax nañu sopp suñuy noon te di leen defal lu baax waaye mu ni woon itamit na nga bëgg sa moroom ni nga bëggee sa bopp biñ ko laajee ñaari ndigal yi gën a rëy mu ni ñaar yi la na nga bëgg yàlla sa boroom ak sa xel bépp sa xol bépp ak sa kàttan bépp mu tegaat ci beneen na nga bëgg sa moroom ni nga bëggee sa bopp kon soo gisee nit ku nekk ci ay jafe-jafe ni ñu koy waxee nekkal ci palaasam nga xalaat ni bu doon yow la te nga am xolu yërmande laabee ko biir kon loolu mooy li nga xamante ni moom laa bëggoon séddoo ak yéen ñu bàyyi xel ci baat yooyu te ñu xam ni suñu diine walla suñu xam yàlla li fekk mënul weesu suñuy làmmiñ li fekk àggul ci suñu ay jëf xamuñu yàlla dañu yaakaar ni xam nañ ko suñu xamee yàlla xam lan la bëgg ngir kenn ku nekk ci ñun mooy ñu defalante lu baax ñu bëggante ñu bëgg sax ñi nga xamante ni suñu ay noon lañu te di leen defal lu baax kon mbokk yi amoon naa mbég mu rëy séddoo ak yéen tey jii li nga xamante ni mooy waxtaan wi maanaam ñu baax ci ñépp ni yàlla baaxee ci ñun ñépp ci xeet yépp ci àdduna bi yépp ñépp ñoo tolloo ay chance ci yàlla kon maa ngi sant yàlla bu baax ci li nga xamante ni may na ma séddoowaat ak yéen waxtaan wi ci waxtaan yi xamante ni dañ koy def ak suñuy émission jublu suñuy émission yaakaar ju sax suñu yaakaar ju mat ak suñu centre yaakaar ju sax liñ ci fàttali rek mooy que dañ ci jublu mooy gën a xiirtal nit ñi ndaw ñi taalibe yi ak mbokk sénégalais yi compatriotes ni ñu koy waxee ñu mën a bàyyiwaat suñu xel dellu ci waat ci yàlla ni ñu koy faral di waxee ndaxte xam yàlla dëgg la mbir mu am solo la waaye wóolu yàlla te déggal yàlla itamit beneen mbir la xeex la bés bu nekk ni ñu koy faral di waxee xeex la ngir
xeex ci suñu biir xol xeex ci suñu jëmm la xeex ci suñu jikko la xeex ci suñu xalaat la xeex ci suñu ay jikko bés bu nekk ndaxte bés bu nekk noon wi dañuy tegal ay gàllankoor ngir ñu mën a bañ a déggal yàlla waaye dañoo war a xeex bés bu nekk ngir déggal yàlla te loolu moo tax suñu ay émission jóg ngir xiirtal leen fàttali leen waat li nga xamante ni moom la yàlla digle li nga xamante ni moom la yàlla jàngale kon su fekkente ni am ngeen ay laaj mën ngeen ñu bind wala ngeen wooñu ci suñu numéro bi nga xamante ni mu ngi affiché wu ci écran bi te bu ko defee dinañu jël ak yéen rendez-vous su leen neexee wala mën nañu tontu seeni ay laaj mën nañu toog gën a waxtaan gën a xóotal su fekkee ne itamit am na ay points yi nga xamante ne bëgg nga ko leerlu bëgg nga mu leer ci yow nga nekk taalibe Insa wala nga bañ a nekk taalibe Insa mën nga ñu bind mën nga ñu laaj mën nga ñu woo te bu soobee yàlla dinañu jël li nga xamante ni moom la Insa jàngale woon ngir indi ay tontu amuñu ay tontu ñun waaye Insa jàngale na yàlla wax na jaare ci yonent yi te loolu la ñuy jëfandikoo ngir indi ay tontu ci seeni laaj seen soppe seen xarit seen mbokk Malick Diop moo fi jaaroon di séddoo ak yéen waxtaan wi jërë ngeen yëf na leen yàlla barkeel réew mi di Sénégal def fi jàmm defal ñu ñun ñëpp jàmm te jàmm jooju sax ñun ñëpp ñu bokk ko jërë ngeen jëf ba beneen yoon